Assalamualaikum buguna wañu nay joro. Assalamualaikum Madam Sek. Wa Madam Sek mi ngi nuyo di sante di gërem di ñaanal ñepp ku koy sétan nak ñi koy sétan lu ñepp ma ngi di ñaanal Yalla may ñu gudd fan ak wërgi yaram. Wa Madam Sek nak tay ciébu ganar bu xonx lu bëgg togg. Ciébu ganar bi nak amna samay ganar ganar yaangi ni. Defar nañ ko ba paré dama ko saaf ci biti ndax duma saafé ci kër. Dama koy jaxassé ak sama yapp ha. Wa amna sama légume yaangi ni. Basanté, chou, chou-fleur, ñambi ak kani. Waaw li jalapeño buma debb la ak kani heñ ak soble ak laurier ak laaju poudre. Li ni sama thym la ak sama rosemary. Mom la jaxassé ni. Ak sama beef ki konar. Li ni harissa bi la. Dama ko ci def parce que mom dafa am goût, dafa am tumé ak yépp la am. Wa. Li ni sama tamate lokati la. Lé sama poivre la. Ak sama laaj. Waay mom lay def ci sama nokas. Li laaj bi dafa ñu ko défar ba paré dafa am laaj ak ki ginger. Moy yi ñi jaay waaw li poivre la li la soxla ci sama rosé kébu ye ganar mom day saf poivre waaw légui nak dañuy jublu su suñu li togg suñu kébu ganar bu xonx bu baax bu simple bu saf kébu bawal pour ñu togg suñu kébu ganar nak bu am yapp damay soxla sama ndawal bu du nak bo mu damp ko ci dowli ngi bamu xom legui damay daati def sama tamate tamate lay ngi tebe ko ci bamu dox ma do do rusi nak sama ni sey sey wa gis nga li man ni lay togge ceebu ganar ñu sama rusi ba sama rusi dox ma daati jël sama soble jalapeño kané poivre ak yépp daati koy roussé walé wañi touté ré ci dé sép man dama ko def ci cin mo sé ko ba sama cin gëna do ba sama yapp saf ma daati def sama ñunuk def sama ndégé dama ko ci bayyi nak ba sama roussé do sama soble ak yépp yi ma defon dok na man nak sumay togg ciébu ganar duma bëgg soble sé ak yoyu nan bëkk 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 samay légume di ñaaw samay ganar di ñaaw ndax saf tamaté ak soble ci di bëkk bëkk man dama ko roussé ba sama roussé dok fi nek roussé bi défar na ko 15 minutes 20 minutes ba nga xamné sama roussé sama soble yépp dok na damay da tibbi ci sama bol tégg na lé ndax damay bëgg sama ciép xonku cuy té du naturel xonku da légui su ko défé ma mëna daati ñuluk sama ñuluk bu yama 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 yam bo xamné day tax sama affaire yi du bëkk bëkk soblé sék yoyu nga xamné ñuluk bi day rafet légui nak sama lé nga xamné wañi na ko sama tamaté dé di dok nga xamné wañi na ko suma démé ba gis nga li lay bañ bëkk bëkk li lay bañ damay ñëw na sama ñuluk bu baax bu tégu ci yoon nga xamné soble ci du ci nek di bëkk bëkk def na may doli ni sama ñul li lay bañ lu far li sokoy toggé sa ciép ciép bi légui ni day ñaaw ba paré légui ni day rapajo lool lay bañ mo do gis nga damay doli sama ñul ba mu doy sama tamaté gi nga xamné rusi na ko ba mu dox ma wañé ko sumay soor nak ba séppi sama yépp doli nak sama tamaté doli sama saf safal yoy daati soor gis nga li lay bañ bëkk bëkk gi lay bañ ah motax kim toll ni damay ñulul ñulul bu baax té du yaq sama tamaté param sama sel rose mom lay def léena suma paré daati def sama légume sama ñambi parce que ni lay bëgg sama ñuluk bu mel duma bëgg sama ñuluk bi naan bëkk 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 ba nga xamne day yak sama legui mak sama yi après sep bi day ñaaw waaw lolu mo waral ma tibb tamaté gi comme dok na def ko fi suma paré nak bay soor jël sama tamaté nak doli
xey nak ma def samay legim nak dama don jonge jonge lu di ba def ni wañu madam sek ba yalla def na dama amone xew affaire bi effacé wona ëpp na sani samay chou def sama chou fula sani samay kani xey bay sama cin di bax nak bu ci kaname ba sama legim hay ma da fi def sama sama ganar digal nank ëpp na manam sek waaw manam sek ni bax na ba pare gis nga tamate may nako limu bëgg ni la bëgg muy bax té du def bëkk bëkk gis nga so togaté même ci bu jëna yépp bo rosé sa tamate bu mu dox bu la nexé nga wañi sa tamate boy soor def ci da lay gëna may yoon ah légui nak gis nga sama legim hay nak damay daati jël sama ganar tembal ci nank ñam sama xoram sama pobar ak yépp yu manké ma daati ci sanni wat pobar ak ñoom seen gis nga ni sama tué bu gëna xonxam ñu ñew ma sha Allah ëpp na gis nga li madam sek def ci bu gëna ru yapam bu am mana am sek mi ngi seppi def seppé bu baax legui ñepp ñor ngeen rek mi ni mo ra taxé dar seppi na ba pare damay daal def sama lori sani wat sama lori nga sama tamate gi ma wañi ko damay def touti touti rek loy am ndax sama ciep xonko joy parce que bëgguma won ci li bax ba doli sama xorom def sama pobarat ciep day saf pobar ciep bi na def sama pobar def sama soor ëpp na sama ciep bu dëgg bu ganja te ko ci ta ciepu ganar ciepu bi yap te ko ci ta ñankata ngam boko xole jarul lo ca def fof ma sha Allah fekki lindi ne len wañu nday choro madam sek dimbali na jam ñi te yalla tax e ci barke serigne fallu le len ko defal duggal e bo jaxle mu jappale la xolal e xale bu ci sey té am lu la manké mu motali la ya ma sha Allah ni len anday choro ya yama ko yar ci bu dig la isu manam pa sek paré na ciébu yapp ginaram tay na ciéb bi modou gay héritage lañu wax léna joxal modou mu may ay fansam ñi mu bëgga may modou jëral non ma koy may madame gay rek samay wa ma koy may madame gay ah diko may wa sénégal yépp ak wa amérique waaw yeah wa detroit yépp ngo do nonu nonu la wañu madame sek wañu layla la dawal dawal dugufa wañu nday choro dawal duggal xol wañu nday choro duggal